asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baaluwaax di leen balaax di siyaar suñu mbokk internet yëpp mbokku téléspectateurs yëpp képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi ci Boustan Kam ñu leen nuyu di leen siyaar di leen baaluwaax di àndaat ak yéen comme nañ ko daan defee waxtu bu nekk rek tey mu tombeek bisu Kazu Rajab tombeek tey ci Boustan Arifine fii ci daara ji ñu fas yéene amal waxtaan wu am solo tey seq koog suñu Alaaji Fallu ñu ngi koy nuyu bu baax suñu Fallu ñu ngi lay nuyu di la siyaar bismillah. waaw Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi lay delloo nuyu bi di la ziyaara di la baalu àq di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi seetaan émission bi di nuyu mbokki émission bi di leen siyaare bu baax a baax a baax di nuyu waa Boustan TV sa kanam di leen siyaare bu baax a baax di nuyu ñëpp ñu ngi leen di ziyaar bu baax di leen baalu àq bu baax a baax si bis bu tedd bu sell bi ñu nekk kon Mouhamadou Lamine. salaamaaleykum sëñ Fallou ginnaaw ba mu nuyoo ñu jàllale waate waxtaan yu gën a kiyaat gën a àndaat ak yéen rek ba tey ñoo ànd ak yéen tey nag bëgg nañu am naa waxtaan wu am solo ak sëñ Fallou ndax gars yi namoon nañ waxtaan wi lool te ñu ngi ko doon xaar boobu ba tey waaye xawoon na nekk ci ay dernier réglage rek boobu ba tey sëñ Fallou tey nag bis bi moom wax dëgg yàlla gis nañ ni mu demee xol yëpp sedd na teraanga yi bari na lépp bari na macha allah doo ngay kontaan nañ waaw ñi ci des ñëpp ñu ngi koy taataan léegi dañu bëggoon laa laaj ba xam lii ba nga koy tàmbali ban at nga ko tàmbali ak bi nga koy tàmbali mbaa ci yoon naa ngi demee noonu loolu lañ bëggoon wax ak Cheikh yow Fall bismillah. waaw ñu ngi dollu di nuyu ñëpp di leen baalu àq bu baax a baax di leen siyaare ñoom ñëpp waaw màggal gi biñ koy tàmbali yàgg na 2018 lan doo ko tàmbali Kazu Rajab di ko màggal fii ci daaray Boustan di ci ànd ak donga yi nga xamante ni bii ñoo fi nekk ci daara ji saa bu màggal gi ñëwee nag ñuy dajale li ñu am ak li ñu amul ñun ñëpp di ko def ci bis bi ngir Cheikh Mouhamadul Fadal di suñu turundoo mu nekk koo xam ne dañoo judd suñu waajur tuddee ñu ko ñu am cafeer lool ci moom amu mbëggeel ci moom gu yaatoo yaatu ba tax daanaka bisam saa bu ñëwee suñu xel ak suñu xol yépp day dellu daal di dem si moom moo waral ñuy dellu di saxal bis bi di ko màggal comme ni mu ko santaane woon waaw loolu daal moo nekkoon suñuy lii moo tax ñu koy màggal di ko ànd ak donga yi taalibe yëpp. jërëjëf sëñ Fallou li nga wax am na solo xol sedd na lool léegi dañoo bëggoon a xam ba xam màggal gi bi nga koy tàmbali ci yan anam nga ko tàmbali maanaam ci ñaan nga tàmbali maanaam ci ñaar wala ci benn ci nu mu demee noonu. waaw màggal gi nag biñ koy tàmbali mun naa ne ay potu meew yi nga xam ne daanaka 1000 francs lay jar. mun naa ne moom lañ ko tàmbalee daanaka buñ ko daan bu mësaani ñëw sax ban koy jëndi daanaka daan yóbbante wala ñu dox dem ba campement dëkk bi nga xam ne mu ngi ci suñu wet ci wetu daara ji dem jënd fa ñaari pot ak benn potu tàngal ñëw tàngal ko def meew bu bis bi jotee bu guddi gi jotee ñu tàngal séddale donge yëpp daanaka mun naa ne noonu lañ ko tàmbalee ba bis ni ki tey di 2025 di màggalu Kazu Rajab bu mujj tey ci bis bii nga xam ne ñu ngi ci 2025 di màggalu Kazu Rajab ba bis ni ki tey 2018 ba 2025 nga xam ne bis bi nga xamante ni bii mooy bis bi ñu ko njëkk a tàmbali ci 2018 mun naa ne noonu lañ ko tàmbalee daanaka aw 2000 francs lañ yoroon rek dem ba campement jënd fa ñaari poti meew ñu tàngal ko séddale ci daara ji di def ay sikkar ak ay jàng xasida ak yooyu noonu mun naa ne noonu lañ tàmbalee màggal. ndax sëñ Fallou loolu yaa ngi ci amee jàppale bu baax a baax maanaam ba bëgg a tàmbalee tey gis nga ci jokkati gis nga nit ñaa ñu ngi lay sotti ngir wala noo ko dundee daal. waaw gars yi nag wax dëgg fa neex yàlla seetaanul ñu benn yoon alhamdulilah mun naa ne biñ ko tàmbalee ba nii koo xamante ni bii tey yëgal nañ ko wala bis bi ñëw ñu nekkandoo ak ñoom ci daara ji mun naa ne danañ si dugal seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm ngir bis bi gën a jëm sa kanam waaw ñu gars yi daal ñu ngi siy jàpp bu baax a baax moo tax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax mun naa ne buñ limee dañuy juum
moo tax daanaka mun naa ne lim gi du ci xaj mais daal jàppale yëpp ñu ngi koy gis ñu ngi leen di sant bu baax a baax. nga baal ma sëñ Fallou dogguma la yàlla bu la dee dog léegi maa ngi doon dama bëggoon a laaj rek ba xam ndax lan moo waral nga xëy rek bëgg a sóobu ci bis bi xëy di ko màggal lan moo indi lool ci sa bopp ak maanaam ban ma génn moom def waaw loolu cofeel la rek ndax mun naa ne ku nekk xam ne Serigne Fallou Mbacké moom mun naa ne buñ la ko tuddee waaw loolu rek maanaam dafa mat sëkk dëgg fa neex yàlla moo tax daanaka bis bi saa bu ñëwee mun naa ne cofeel la goo xam ne daanaka faaw dañ koy yëg buñ koy def sax mun naa ne daanaka duñ ci ànd ak suñu sago moo tax daanaka daal bis bi daal mu ngi noonu daal dëgg fa neex yàlla moom daal daanaka mun naa ne sax wax ji bëri mënuma bi parce que dama see am cofeel bu baax a baax ci bis bi alhamdulilah dëgg fa neex yàlla dëgg la sëñ Fallou kon ba tey ñu leen di fàttali ñu ngi ci bustaan ca kanam site bi nag wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi koy seetaan nga ñaan def ci sa doole ak li nga mën ak li mën a jëm ci kanam ndax liggéey ñëpp la waaw te ku ne ngi ci te wax dëgg yàlla boobu ba tey ñu ngi gis ñu ngi defee effort ñun xam nañ ci dara ñun yàgguñu sax di ci tàmbali di wax yi waaye wax dëgg yàlla gis nañ ne daal mu ngi jëm kanam di ñaanal suñu sëriñ bi xam naa ci lañu waroon tàmbalee xelay fàttu waaye ñu koy jégalu di ñaanal sëriñ si am sëriñ Saliou suñu borom gën koo wér gën koo kàttanal mu dund ba ci kanam ak kanam incha allah rabbi ndax yu bëree bëri wax dëgg yàlla gars yi am nañ ci yéene incha allah sëñ Fallou ñu gën a xóotal ci waxtaan wi rek tey noo dundee bis bi tey daa mel ne gis naa gars yi wax dëgg yàlla mu ngi lay jàppale bu baax a baax de gis naa ne liggéey bi tey moom kenn seetaanu la ci gis naa sama mbokki gars yi nga xam ne am na yoo xam ne ceeb lañ leen bàkkee woon yu demee noonu waaye gis naa ne ñu ngi xóotal ci bis bi tànk rek bi ñuy séddale xeeti xëy wala ci def yëpp gis naa ko maa ngi koy seetaan maa ngi koy gis tànk gars yi daal wax dëgg fa neex yàlla kenn amul seen fay di ñaan yàlla rek mi nga xam ne moom lépp am lépp moo fayal ñu leen ci barkeeb Cheikh Mouhamadou Fadal borom bis bi parce que ay jàmbaar lan ay borom pas-pas lan ay borom bëgg-bëgg lan parce que bis bu màgg bu mel ni Kazu Rajab mun naa ne loo ci def sa bopp la moo tax daanaka ñoom dañ koo xamee noonu rek parce que liggéey Sëriñ Tuubaa moom comme Cheikh Mouhamadou Fadal ni mu ko bëggee woon ba mu fiy nekk mun naa ne ñoom bëgg-bëgg boobu lañ ci am donte lott nan maanaam ci def ko ni mu ko daan defee mais ñoom ñu ngi ci tànk yooyu ñu ngi ci tànk yi góorgóorlu di liggéeyal Serigne Touba ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal daan defee nga xam ne màggalu gu mag gi nga xam ne mooy màggalu Touba nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko woote Touba jël daal di yeggale jumaa ji jël sooral bi tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne saaru liggéey yëpp yi nga xam ne maam dajale na ko di ko liggéeyal Serigne Touba yàlla fayee ko bisam bii moo tax gars yi daal bi nga xamante ne bii ñu ngi ci bisu Kazu Rajab gi toqiwun tàyyiwun ñu ngi ci def seen kéemtalaay kattan si suba ba ni may waxee yow nga xam ne ñu ngi ci guddi Kazu Rajab ñu ngi jàpp daal te bàyyi woon ay jàmbaar dëgg lan dëgg fa neex yàlla alhamdulilah yàlla jëm kanam kon mbokk yi ba tey ñu ngi ànd ak yéen bustaan ci kanam dëgg yàlla bëggoon a seq ak suñu Fallou mi waxtaan bu am solo waaye tamit dëgg yàlla di duuf ci nag wi xajul ci cin bi boobu ba tey bëggoon nañu gën a ubbi ci waxtaan waaye ñu xaw a tàmbali xaw na yéex a tàmbali liggéey bi nekkoon ci liggéey bi nga xam ne wax dëgg yàlla ànd ko suñu Fallou ba tey ji mu guddi amoon nañ yéene mu gën a guddee nii nag waaye wax dëgg yàlla jot gi moo ñu ko mayut kon sëñ Fallou dañ ko bëgg a yeewee rek moom it dafa am leneen lu koy xaar sëñ Fallou balaa ñu lay yeewee nag bëggoon na laaj ci daara ji nan ko dundee daara ji ndax metti woon na ci yow bi nga koy door a tàmbali ndax metti woon na ci yow kilifa yi ñu ngi la doon kii yu mel noonu waaw gaa am lu gën a leer daal gars yi daal wax dëgg fa ne yàlla mun naa ne ay jàmbaar lan daal comme ni ma koy waxee tout le temps comme lim bi daal daanaka mun naa ne def dul xaj te boo limee xëy na mun ngaa juum waaye bis bi saa bu ma ko yëgalee mun naa ne sax xëy na ñoom duñ ko fàtte waaye saa bu ma leen ci soññee dinañ gis seen taxawaay ñoom ñëpp ci bis bi moo tax ñoom ñëpp daal wax dëgg fa neex yàlla muy waa daaree bustaan ji nga xam ne fi laa nekk ak sama mbokki donga yi nga xam ne ñu ngi ci biti wax dëgg yàlla saa bu bis bi ñëwee danañ si jàpp bu baax a baax mun naa ne nag wax dëgg fa neex yàlla comme nin ko tàmbalee muy si ay poto meew yooyu mun naa ne ba fii ñu agsi nii sax wax dëgg yàlla dañuy jàpp ne ñun tàmbaleegul màggal gi nga xam ne tey buñu demoon ba nga xam ne ñu ngi tër ay nag ak i giléem di ko rangale di ko def ci màggal gi dañuy jàpp ne wax dëgg yàlla defagun dara ci màggal gi dañuy doog a tàmbali rek waaw wax dëgg fa neex yàlla kon daal ñu ngi santaan yëpp daal wax dëgg alhamdulilah kon mbokk yi ba tey moom lañ bëggoon rek ci taatal gis bi ñi nga xam ne ñoo ko seetaan émission bi
di siyaare ñëpp di baalu ak ñëpp di ñaanal ki nga xam ne moom wax dëgg yàlla moo boot liggéey bi di ko muy sëñ Murtala ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëñ Xaadim Fall sëñ Modou Diop sëñ Salihu Ñang sëñ Cheikh Ndiaye kilifa yi nga xam ne ñoo bool daayira bi ñëpp ba mbir mi évolué di agsi fii nii ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen baalu àq te di leen baal te di ñaan suñu borom ñëpp dafa leen tawféex ak weer xéewal ndax ñoom ñëpp fu ñu nekk seen xel ak seen xol yëpp mu ngi fii xam naa ne ñu bëree bëri téewe wuñ ko waaye bëgg nañ ko teewe ndax lu mel ni wax dëgg yàlla ku ne bëgg ci àggal sa yéene ak saw ñàkk waaye nag nii la ko suñ borom dogalee kon sëñ Fallou ñu ngi lay yeewi bàyyi la nga tàggatoo. waaw baax na kon ñu ngi santaat ñëpp rek fi ñu tàmbalee rek mun naa ne fi la ñuy tëjee di gërëmaat ñëpp di leen sant bu baax a baax te di wax ne wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay saa bis bi ñëwee ñu ngi ciy def seen dooleeg seen ñaq ak lépp loo xamante ne bii maanaam warloon ak bis bi ñu ngi ciy taxaw moo tax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom lépp am lépp yal na leen fay ci barkeeb Cheikh Mouhamadul Fadal jërë ngeen jëf. alhamdulilah kon mbokk yi mën nañ tëj waaye balaa ñuy tëj ñu am kàddu yu sànni tuuti mbokki jullit yi ak mbokki donge yi nga xam ne bàyyeekoo nañ ci daara ji xeeti bis yu mel nii buñ koy wutale ku ci man ak loo ci man def dee ko ci def ndax mbir la moo xam ne loo ci def it wax dëgg yàlla njariñ la yoo xam ne am na fu ñu ne ko dencal waaw comme mbir na boo koy def nag te lu baax dong la dañ cey gën a góorgóorlu ñu nit wax dëgg yàlla yuruñ dara waaye am nañu xelum moo xam ne mën nañ soññ suñu mbokk taalibe yi nga xam ne toujours ñu ngi seetaan internet bi nga xam ne ñu ngi seetaan site bi bokk nañ jàppale suñu mbokk mi waaw tudd sëñ Fallou rek maanaam da ko jël def ko yëfi boppam waaye ni mu ko defee yëfi boppam kenn ku nekk bu ko defee su yëfi boppam mbir mi mën naa gën a weesu fii mbir bi nag mu ngi évoluer ndax man mi xam naa ci dara waaw mu ngi jëm kanam nañ ñaan bu gën a jëm kanam tañ jàpp ci waaw di siyaare kilifa yi ma fi ñëwoon bu baax a baax rek ak di siyaare waa kër gi di siyaare jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci liggéey bi waaw di siyaare sëñ Fallou mi nga xam ne moom moo ñu seeral wàllum cameraman bi suñu bi kii bi ak sëñ Xaadim ak sëñ jiili yëpp ñu ngi leen di gis ci ginnaaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Cheikh Saliou di siyaare sëñ Abou Touré di siyaare ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak ñu fi mën a limu képp koo xam ne limuñ la rek na nga xam ne xel a fattu waaye amoon nañ yéene mu weesu fii di ñaanal ñëpp jàmm rek asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf